Senghor Siteu ak Omar Sakho Balla Gaye 2 démb bu Alburax organisé ko woon gisoon fa ay tanoor ci wàllum làmb gis fa Sall Lo ñoom Père Mansour Diop ñoom ñëpp ñu nekkoon fa des journalistes comme Alaaji Mekaay Mbaye Baye Balla ñoom ñëpp ñu nekkoon fa aussi Bour Gueweul ñi nga xam ne ñu yëngu ci wàllum làmb ñu gisoon aussi am na atmosphère bi nga xam ne amoon na ko ak ni mu demee d'ailleurs leen rek la ci am loo xam dañ koy déplorer mooy Balla Gaye 2 bi nga xam ni ñëwul woon parce que le promoteur Baye Ndiaye wax na ko mu ne jotoon na ko téléphone mu xamal ko ni ko mi ngi ñëw ba ni ñu waxee ak yéen gis ñu benn yoon ki nga xam ni moo di Balla Gaye 2 ci boobu lépp jàkkaarloo loolu la nekk mbir boo xam ni Baye Ndiaye même bi ko journaliste bi laajee li mu ko tontu mooy waxoon na ma maa ngi ñëw ba tey gisuma ko maa ngi koy wan jotuma ko loolu nag c'est-à-dire ça a déploré lan moo tax mbër bi ñëwul ndax dafa am empêchement mais bu amee empêchement je crois que dina mën a woote téléphone wala mën a wuy téléphone pour wax li moo ko teree ñëw parce que waxoon na promoteur bi ne ko maa ngi nii di départ pour ñëw léegi Amadia en tant que lutteur maanaam buñ gisee parfois bëri am contrat ak promoteur def seen ay face to face avant làmb ji ñëw bëri après làmb ji ñu amaat face to face yenn bëri di ko ñàkk a respecté ban jàngat nga am ci loolu en tant que lutteur ndax luñ mën a nangu la mbër combat am jeex bu war a ñëw face to face ba pare mu lànk di ñëw comportement Balla Gaye boobu en tant que koo xam ne champion la war a joxe bon exemple yéen ngi war a roy ci ñoom. naka nga gisee ñàkk a ñëwam ci boobu la face to face. c'est lan. ñàkk a ñëw ci face to face ak Siteu démb. waaw mais man xaw ma lu ko téye. mais en tant que mbër rafetlu nga nii par exemple yéen premier face to face ba deuxième face ba troisième face avant lamb. mbër day ñu respecté face to face yooyu noonu ngir jàkkaarloog adversaire am léegi pourquoi après lamb jooju noonu dernier face to face bi nga war a defal ak sa adversaire que ça soit tey ci ni nga am victoire wala nga ñàkk am victoire am na ñu mbër yu bari tey ci ni duñ ko respecté yu jël exemple rek démb ci Balla Gaye do xamuñu lu ko téye ba itam deful benn signe boo xamante ne lii moo ko téye en tant que mbër dan nga ko jàngate mais xam nga bu fekkoon Balla Gaye deful benn signe de vie mën nañoo wax ne xamuñu lu ko téye mais le promoteur moo di jot naa ko téléphone mun ma maa ngi ñëw léegi bu paree di ko woowaat jëlu ko loolu moo tax ma ne en tant que lutteur waxuma sax Balla Gaye mais maa ngi wax man dans le cadre général quoi maanaam mbër am contrat ak promoteur ba pare dernier face to face bi ñëwul waxuma ci Balla Gaye mais maa ngi wax ci mbër yi nga xam ne dañ koy def yëpp yow en tant que lutteur ndax da ngay d'accord ci loolu. c'est lan. maanaam mbër am contrat après làmbam. wala am face to face bu war a def après làmbam ba pare mu lànk ni du ñëw. sa waaye man ñooñu fayuñu ma de Balla Gaye lañ fay waaw li ko téye moom loolu man xawma si dara xawma ban ngant la am man moom sama bopp laa xam wax dëgg yàlla man moom suñ ma joxee heure dama koy respecté. mais Balla Gaye ak Siteu ñooñu li ñuy fayeeku man fayeeku ma li ko téye moo ko xam wax dëgg yàlla loolu moom xawma si dara. mais en tant que mbër. waaw ndax d'accord nga ci mbër war a ñëw face to face te ñëwul waxuma la Balla Gaye de. waaw waxatuma ci Balla Gaye ñëpp la waxal lamb ji yëpp maa man ci lamb laay wax. waaw ñu fay mbër bu bëri ba pare. waaw war a ñëw face to face te ñëwul. en tant que mbër. moo tax ma tontu la loolu damay la man sama bëre bopp laa taluma keneen ku waa loolu ku ñëwul moom la concerné mais man sama ñëw laa kippe ñooñu ba may dugg si ñoom bu ñuy dugg si làmb taaguj ma ko waa kon sama yoon ñekku si ñooñu man sama bopp laa tal sa waay. ki mooy Amadia nee na la tey di nga daj lu mburu daj dama lay wax rek kii ay waay daggkatu extrait yi sarax leen ñu rek. maanaam Amadia xam naa ne tey jii waxtaan bi moom dina deex. ki mooy Amadia. waaw xam naa ne tey moom boppam maanaam moom unique la. boppam waaw xam naa ni tey waxtaan bi dina neex lool Amadia. waaye ba tey man moom démb ba tey ci face to face bi ci la ñuy des parce que loolu Amadia faaw ñu waxtaan ci mbër nga aussi da nga bokk ci làmb léegi bu ñu waxtaan dañu waxtaanee làmb am nga ci xalaat. parce que mbir mu nekk nag ku ci waaye nit ku nekk am na ci xalaat. mbir mu nekk nag sa xalaat nga si joxe. mbir mu nekk nag koo xam ne da nga nekk ci benn milieu di ci liggéey da nga ciy am xalaat. maanaam yow en tant que lutteur làmb ji ni muy doxee am nga ci xalaat. démb ñu gis face to face bi am na ñu gis Siteu digganteem ak ki nga xam ni moo di Franc Diago wax na ci mais laataa loolu nee na dafa bëgg a bëriwaat ak Modou Lo ba pare ngir leeral seen diggante. Siteu dafa ñaar revanche ki nga xamante ne mooy Modou Xarañ Lo ngir leeral seen diggante ci loolu tamit wax na ci digganteem ak ki nga xam ne moo di Ama Baldé mais moom leeral na ne Ama Baldé dafa nekk ci ay jafe-jafe donc ci ak loolu mënagul bëri ak moom li fekk Ama Baldé génnul ci jafe-jafe yooyu nga xam ni ci la nekk. léegi Amadia en tant que lutteur kan nga jàpp ni entre Modou Lo Sa Thiès ak Ama Baldé kan moo ci nekk potentiel adversaire u Siteu maanaam ban gisin nga am ci tamit ci taxawaay bi nga xam Siteu am na ko ci digganteem ak Ama Baldé li nga xam loolu la ci wax. sa waay loolu da ngay dem laaj ko Siteu moom la ñuy fay man fayuñu ma. mais yow sa gis-gis Amadia wuyu ma nag wuyu ma kii xam nga kii sa waay loolu sa yoon déggu seeg yooyu noonu dañoo wax di ka yow nit ku nekk dafa am xalaat ci lu mënti xew
waaw sa xalaatu bopp la yow mbër nga te loolu mbër nga te ci làmb nga nekk tey jii ku wax làmb ci Sénégal wax Ama Dia mais yow da nga ñuy wax ni exactement yow lan moo nekk sa xalaat ñun soxluwuñu nga wax li nga xamante ne moom la Siteu di dund wala Siteu moom la nekk ci biir xolam parce que xamoo ko ñun xamuñu ko ñun ñi toog fii ni sax ñu nekk ay taskatu xibaar ñun suñu xalaat la ñuy wax donc yow sa jëmmu bopp yow tamit sa xalaat ngay joxe en tant que lutteur parce que invité wuñu fii nii boucher invité wuñu fii nii jaaykatu ginaar ku ñu invité fii mbër la te sa moroom mbër la ñuy waxal wala sa axlu làmb yépp la ñuy waxal dañuy wax exactement yow lan moo nekk sa xalaat tey jii ni nga jàpp ni Siteu parce que nag si victoire la jëm ci ndaanaan la daan mais est-ce que duñu wax ban jàngal lañ am ci loolu après ñu tëj chapitre boobu waxtaan ci Ama Dia waxtaan ak moom ci moom li nga xam ne xëy na loolu la bëgg ñu waxtaan ci. waaw loolu moo gën na parce que nit ki soo koy laaj danga koy laaj si vie privée am. yow boo ma invité fii yow wax nga ko. yow invité woo Siteu invité woo Balla Gaye man nga fi invité n'est-ce pas. waaw kon laaj ma sama carrière wala dara mais li may laaj nii moom sama yoon nekk. waaw léegi dañu tëj chapitre boobu noonu ci ginnaaw boo xamee ni démb Siteu. ñu ñëwaat ci loolu deuxième partie bi. waaw dégg nañ li mu wax démb moom Siteu léegi dañu tëj chapitre boobu ñu ñëw ci Ama Dia. Ama Dia léegi dañu ñëw di wax ci Ama Dia mais ba la ñuy xool si waxtaan bi mën nañu xam nag Ama Dia maanaam kañ la dugg ci làmb ak lan mooy turam dëggantaan. si lan. kañ nga commencé di bëri. man bëri naa mbapat bëri naa arène. kañ nga commencé kañ nga dugg arène. arène. combat Tyson 2 Franc moom laa bëri sama premier combat. ban année. non jàpp ma année bi nag wax dëgg yàlla. Tyson Franc ak Tyson 2 daal. bi mu koy kaaw jour boobu maa bëri premier combat bi. yaa bëri premier combat bi jour boobu laa dugg arène. sama deuxième combat maay bëri si combat Marley Nicorel. Marley waaw ñoom ñaar sa premier combat. nga bëree ko da nga ci génn ci défaite wala da nga ci génn ci. dañ maa daan. kan moo la daanoon jour boobu. kii moo ma daan nu mu tudd kii caatu géejewaay. caatu géejewaay moo la daan. waaw sa deuxième combat kan nga bëreeloon ak victoire nga ci jëlee wala défaite. non non boobu kii laa si bëreel Ama ba 50 ma daan ko. nga daan ko waaw. tey jii nii carrière Ama Dia combien de palmarès Ama Dia ñaata victoire nga amagum ci làmb. man 7 victoire la am 3 défaites. 10 combats nga bëree. waaw. ndaanaan la nag daa ñëwee dof lu de ay ndaanaan la dof lu gi rek a catam. billaay bu caméra yi fay mu ne cocc waaye caméra yi bis bu ñuy tàkk day dof lu ba nga xam ni day dof lu waaye ndaanaan la de bëreekat la. yàlla baax na. c'est que Ama Dia ma taru essence yi dafa kii. waaw xam nga nag Ama Dia champion la. wax dëgg yàlla daanaan la aussi waa yëmbal yu bari topp ci ginnaawam am taxawaay boo xam am na ko ci làmb. ñu gis ay dernier combat bu bëri ak nëb bëri ak caatu yoof. bëri ak ñu bëri c'est-à-dire Ama Dia ci wàllu làmb fan ngay gis sa bopp parce que dañu gis maanaam bëri yi nga xam ne xëy na ñoom nga tollool ay victoire ak yu ni mel. dañu gis ñoom ni ñuy yéegee level bi. dem na jëli ñi nga xam ne seen ay morom lañ. mais Ama Dia à chaque fois ñu ko gis muy bëri ak ay bëri yoo xam ne ku ci mel ni ay nëb ay caatu yoof. ay ñambi est-ce que Ama Dia nekkul ni stade bi nga toll nii war nga ko mën a weesu ci wàllu làmb jël ñeneen ñoo xam ni ñoom ñoo gën a kawe wala sax jàpp na ni Ama Dia ñoom la war a gën a tollool niveau ci wàllum làmb. man ñan laa tollool. mais Ama Dia boo yi ngi bëri la pour wax dëgg yàlla pour man jàpp daal war nga weesu foofu am nga 7 war naa weesu foofu man foofu laa toll. am nga 7 victoire yaa ko wax. mais man nag man ñi ma bëreel ay nëb yëpp ñoo ma jiitu si làmb man dama leen fekk si làmb. mais loolu non jiitu ci làmb dafa pas dire raw ci làmb. waaw moo tax nag man la ñooñu ñoo ma ñi ma bëreel. ñooñu sax booy xool ñoo ma raw si làmb. caatu yoof kan moo jiitu ci làmb. kan caatu yoof. caatu yoof ñooy duggandoo si làmb. ñaari victoire la am. kan caatu yoof. caatu yoof non xawma ko de. wax dëgg yàlla parmalee sax moom boo ko bëggee xam da nga koy woo nga laaj ko mais dama ne la nëb mi ma bëree loon nëb ba muy bëre boobu moom Ibamaar ba muy bëree Ibamaar boobu xalaatuma sax dugg na maay bëri boobu xale nga. boobu maay nekk booy di supporter si mais nekk nëb si toog na benn tribune temps bi yàgg boo xam ne bëri wutoon carrière. waaw mais boobu après man si diggante bi laa dem di bëre ba man damaa dabee ñami mi ba muy génn si laam boobu sax xalaatuma bëre ak moom parce que daje nañ plateau ma tukk ko mu ne moo ma raw si làmb man may ñafe di ñafe ba yegg foofu. nga ne ma naa bëreeg samay morom ñi may bëreel kay ñii ñoo ma raw sax si làmb. mais sa diggante ak ñami yaa ngi koy préparé bu baax. waaye maa ngi koy pare kay ku am combat kay da ngay préparé. waaw. ñami de xanaa Ama Dia moom yaa ko war a kii de. maa ko war a lan. seen combat war naa mën a neex daal. waaw déet fii moom combat koo jël combat la ay neex ak ñàkk ne moom da ngay bàyyi ba yegg si géew ga rek. waaw li la war nga def ko fa mais li fay xew moom xamaguma ko wax dëgg yàlla.
mais xanaa Ama Dia di nga dalal say xelu supporter sax waaw mais li fay xew bëgg mooy lan. dala bëri naan li fay xew. waaw léegi dalal samay xelu supporter nan laa dalalee seen xamal leen ni yaa man ñam boo ko jàppee da nga koy daan wala da nga koy bu dóor. ma ko jàppee dama koy daan man damaa xam luy fekk lu may man damaa suba mën naa xëy diyee sax xawma sax luy xew suba. ñami jaanu ma ko yàlla mën naa dem sax mu dóor ma daanu loolu du si dara. laa yow ñami dóor la nga daanu. waaw lu tax mënu xanaa yoroo ay loxo. ñi xanaa wóorul sa bopp ci combat bi. waaw da nga may déglu soo ma laajee da nga may déglu ñami ñim am na ku mu dóor mu daanu kooku dama xaa gën man bu ma jëlee coup perdu damay daanu loolu sama yoonu supporter nekkul ndax maay dugg si géew gi laa moom sooy dem da ngay yóbbu lépp waaw lu la fa fekk nga xam ne lii moo la fa fekk waaw loolu la. mais tamit say supporter dañ ci jouer rôle bu importance. c'est là donc ci yow. nga war léegi loo bëgg ma reconforté nga war leen waxtaan ak moom dalal seen xel xamal leen ni que combat bi jël nga ko au sérieux te itam même bu dekkee loolu marketing la pour jaay sa làmb la. marketing mooy la marketing si yére lañ ko xam man marketing man damay bëre si làmb te du ma fi topp di wax ay ñami dama koy duma dama koy daan dama koy duma da ko may ma dem mu duma ma daan. tey face to face comme ni ñuy tàmme loolu noonu nag ginnaaw contrat bu taxawee. loolu mooy face to face. waaw maanaam ñaari mbër taxaw kenn ku nekk di fëgg dënnam. di wane ni que maa la mën. waaw léegi yi di jóg muy jóg ci respect. kenn ku nekk di wax moroomam maa la mën su ma la jàppee bis ba nangam sangam. waaw loolu ci face to face yow tey jii nii sa face to face ak sa premier face to face ak ñam bi di nga ko def wala doo ko def. c'est là dinaa ko def. waaw léegi nag lu tax mais yow ñami daa ne fi. mais ñame ne ko fi man ñame ñu ngi lay seetaan. waaw bu may seetaan nag yow yaa fi nekk yow laay waxal waxuma ñami man doo wax ak man bu doon mën a nga wax dañuy fay caméra bi yëpp ñu wax mais ñi nga xamante les téléspectateurs ak ñami mi lay seetaan mu nekk sa adversaire moom ngay waxal. waaw ñami bu may seetaan man lan moo sama yoon man maa xaw mu seetaan waaye soxna si nag bàyyi ma waay nag. Awa Dia jaaxal la waaw dëgg laa la wax de li xew suba moom xawma ko man daal maa ngi entraîné yaa ngi ci entraînement maa ngi entraîné li ma war a def si làmb maa ngi koy def. mais làmb jo xawma lu fay xew. loolu moom amul ngay dalal say xelu supporter ndax mën naa dem ma daan ko mën naa dem mu daan ma damay ñaan yàlla rek. am nga yaakaar ne mën nga koo daan. nga ne. am nga yaakaar ne mën nga koo daan. aw ma si yaakaar de. Awa Dia kon lu la engagé la ñami. lu ma engagé loo ñami dañoo war a bëre ma jël ko. man sax man ñami laay gis ni moo mën Ama Dia gaynde la ndaanaan la am na doole te bëreekat la xeexkat la Ama Dia mi li tax mu delloo avance parce que xam na ñami bu baax. si lan. kooku ndaanaan la gaynde la ñami xanaa du nit. robot la. nit la waaye dafa am doole. waaw boo amee doole la bëreekat la xeexkat la. waaw yow fii yàlla moo am doole. li xew suba daal xaw ma ko. yàlla ma yàlla may ndam daal li lay dawloo maa ngi koy doog a xam. waaw yàlla baax na man daal maa ngi si làmb li ma si war maa ngi koy def. saison bi passé ñaata combat nga si jotagum am. 4 combats laa bëri. ci saison bi passé 2024 2025. waaw 4 victoires. 4 5 sax laa dernière fin saison bi laa bëri benn daan ma daan Fodé. saison bi tijji ma bëri 4 combats. nga am 5 combats 5 victoires. waaw laa tegale ko waaw. laa tegale. macha allah yal na ci yeneen victoire topp. amiin Ama Dia sa diggante ak waa Yëmbal ñu gis ni que bari na fa ay mbër trop ku ci mel ni tey jii nii le prince de la lutte sénégalaise laa koy woowe mooy Diop 2 mu nekk koo xamante ne vraiment gis nañ itam population bu mu am Yëmbal waaye yow itam nga ñëw nekk booy Yëmbal waaye itam am ci fierté trop ñu gis population bi nga am sa diggante ak waa Yëmbal sa supporter yooyu noonu. c'est lan. nan nga leen ji. sama diggante waa ba tax tey jii nii boo jógee rek Yëmbal yëpp ay jóg. waaw léegi man loolu la laa ci. Ama Dia njëlle bi lan la. ay Alaaji Babacar kii kan la. Caatu Yoof la. Babacar yaa ngi jàppale sa goro bii de li foog loxoti. Ama Dia njëlle bii nag yaa ngi reetaan de kon xam nga nit daan dafa neex. waaye yow daan bu neexul woon kenn dina rayante di antal. kon jeex na takk. waaye yow bu ngay waxee yow soo waxu ñambi ay di nga daan dina daan. waaye jëll bi doy na waar de. yaa def ni Caatu Yoof ba bàyyi. waaw yàlla la rek du man. Ama Dia kay bëgg naa fi ak 2 ans bu commencé di bëri Caatu Yoof bu mag. ak gars yooyu. sa waaye Caatu Yoof bu ndaw bi li mu ma woon doy na sëkk. bu mag bi kay doy na sëkk. Caatu Yoof bu ndaw bi li mu ma woon. kay doy na sëkk Caatu Yoof bu ndaw bi lan la woon. waaye yow làmb la rek. mais li mu ma woon. waaw du balaa nga ko jël bu rëy bii. waaw daj naa si lu métti. waaw bu yàgg seen fës bu Dakar par Caatu Yoof daan ko ay paagaak lu mu ko waxut da koo fàtte Ama Dia bii nii. waaw léegi yow ba pare yow Caatu Yoof nga ñeme. c'est lan. ñeme
ñammi ñi ngi toog fii di wax ak yow nga delloo avance te caatu yëf yow loo ko waxul amul ca Amadia. ñami day dóore. bokkul ak ñooñu. boo si wax da nga si wax loo xam. kon xam nga ni ñami xeexkat. man làmb ja xam naa lu mu fay xaar de. bu yeboo samay supporters yëpp nañ ut kolu góom di ko taf fii. da deret day tuuru force. waaw parce que làmb ji moom bu may dem moom lépp laay yóbbaale. ba xam nga ni di nga encaissé. loolu force la. ñami kay doo bëreeg moom te doo encaisse loolu moom force la te ma saa yi ma tëddee di yow maa ngi koy sóoraale. kon yaa ngi entraîné yaa ngi jàng xeex bu baax yaa ngi entraîné. jànguma xeex de lan laay dox di jàng xeex. làmb ji daa am jàng xeex. mais bëri ak xeex ñooy ànd. mais bëri dañuy dem entraîné jàng xeex. waaw dañuy jàng xeex ku fi nekk di jàng xeex loolu sa problème mais man sama làmb musuma jàng xeex. xeexu mbedd nga xeexu mbedd moo fi am. daal xeexu mbedd fii xeex bi da ngay dóor rek fu mu dal baax na. mais man ngaa jàng xeex xam ni ngay moytoo kuy. ak nga war a dóor kañ nga war a. sawaay man maay entraîné wala yow. yow yaay entraîné. waaw su ma neexee ma bañ a jàng xeex. man bëre laay jàng waaw. mais xam nga ñaar ñi ñambi nag bandi la. kii di Kaana. mooy Grand Yoff la. yaay leqa idala Amadia yaay dugg Grand Yoff yow. waaw dara yàlla baax na. Amadia làmb ji daal dinañ xam ko yaa Amadia. man naka njëkk ma xam ne lii Amadia di wax di dër am na lu ko waral. c'est vrai nag adversaire bu mu am ku mat adversaire la yaa ngi nelaw guddi. nga ne yaa ngi nelaw. man damay nelaw ba biddanti. man kenn du ma teree nelaw. ñami mi mbër la de. waaw yow fii ñun ñëpp ay mbër lañ. ñami bu ñu su doon ci cadre làmb rek ñu teg ko si yoon rek. man ak moom sax du làmb. mais làmb moo tëre di. te làmb soo fay dem doo xam maanaam lu fay xew. da ngay dem rek ak sa ngor. lan moo tax nga dem bu teewoon ci cadre làmb yow ak moom du làmb. man ak moom du làmb. parce que maa ko mën si lépp. suñ ko tegee si cadre yoon laala bañ a am dara. maanaam tey suñ daje woon contact man ak moom du for jël. maanaam da nga koy daan bu ngeen daje woon contact. buñ daje woon contact. ñu samp 10 combats du for jël. loolu moom man maa la ko assuré. parce que yow yaa gën a wóor le bëre wala. maa ko gën a wóor bëre. maa ko wóor ñami lu mu am si làmb ji mooy xeex. loolu la ko nit ñi di wax. waaye ñu koy xeexloo ñu ngi koy rey de. parce que da nga jàpp ne dàqulaa xeex. kan. ñami dàquma xeex. xam nga làmb man samay combat boo ko seetaanee. am na samay combat yoo xam damay taxaw xeex 9 minutes wala 8 minutes. di ko xeex xëy na ñii wax moo ma daa xeex dañoo seetaanu samay combat kaw ba suuf. man am naa ay combat yoo xam combat yi métti laa bëri. amagul nga kaaw ci làmb ji. kan. amagul nga kaaw. kaaw lan. maanaam dóor mbër mu kaaw defagul nga ko. ma dóor ko mu kaaw mu daanu. non amaguma kaaw. te wax nga ñambi def na ko parce que est-ce que nekkul li ñambi am kaaw te yow amagoo ko. moo tax mais ñambi ñum kaaw man mii su ma leen bu ma xee ñu dee. kim kaaw laa la wax kim dóor mu daanu kooku tànk bi baaxul. kan la ñambi kaaw. mbay meñcee la kaaw. mbay meñcee. waaw mu jël si tafaramaareen dóor ko dóor yu metti daan ko man si tafaramaareen 7 secondes laa ko daan. waaw te ñoom combat bu metti lañ bëre ñoom ñaar. si tafaramaareen nag moo ñu boole mais du làmb quoi. waaw kooku moo tax ma jël ko.